man maa lay delloo kaso le 22 lañ nekk bu demee ba la 5 jot te yow dugaloo ma kaso ma xamante ni yow lox ci TikTok bi du dëgg préparel nag te nga def très attention ci man maa la ko wax nag man Adji Mass te maa ngi lay giñal ci Cheikh Abdoul Karim Mbacké barke Cheikh Abdoul Karim Mbacké déglu ma bu baax a baax a baax taxawal nga préparé bis boo ma bàyyiwul nga jëfur ci digg TikTok bi barke alxuraanu karim nga def taatu neen ci digg TikTok bi teyal man lu ma sañul toog fa di jooy te yow xaw ma kan mais yow ci zahir ak ci baatin préparé fépp danga ma défier mais na menacé taxaw préparé ci zahir ak ci baatin dama nekk ci sa kaw carrément nëbbatuma la ko parce que nag du ma toog ba nga ni bëreet ñëw daanu ci sama kaw doo ko defati préparé xam ne kenn faalewu la kenn lijjantiwu la kenn ragalu la nit ñi danoo liggéey seen xaalis di ko liggéey dignement am personnalité am caractère sosuñu defuñu naka su dul noonu jëluñu alunu jaamur ba tax na tubaarikàlla di ko neexalee daru kenn bàyyil soxor bàyyil bon bàyyi iñaan bàyyi yàqu gor bàyyi wax lu ñaaw préparé nag man nag suba ba tey ci sa dossier laa nekkoon suba ba tey parce que c'est normal nit bu leen taxawee def leen loo nga xamante ni def li mu def menace la dafa def li nga xamante ni moo di menace léegi lan ngeen war a def téye li nga xamante ni moo di say preuve dem jox ko li nga xamante ni moo di sa justice réew ni kii ma amaloon li nga xamante ni mooy plainte yii ma ko porté def na le pire et le meilleur parce que tey jëfur na jëfur boobu dafa des di nga def leneen bis boo génnul ci man maa la ko wax de dama pare du loo ko def du loo ko wax du loo dugg ci gardam man sama jàpp 3 heures du matin laa yore ak sama julli 3 heures du matin yow boo seetloo waroo ma sax laal ñëpp ni dafa bon barke alxuraanu karim heure bu ma tooñee damay bàyyi ba 3 heures du matin jot ma sangu ba sangu set dem jàpp ba sell jubali ji ci xabru Seydina Limaamu bii ñaan la fa yàlla barke alxuraanu karim seetlu li ma la wax heure boo duggee ci man ci ngay noppee am li nga xamante ni moom moo di li nga xamante ni bànneex kon war nga maytu war nga ma maytu te bàyyi ma xam ngeen ni man nit ku ma menacé ci àddina boo nekkoon ci réew mi tey doo fanaan sa kër woote mi ngi yàq sama live bi kii woote mi ngi yàq sama live bi kii woote mi ngi yàq sama live bi arrêté leen s'il vous plaît ni ma defa koy fàcc nee na ma bu toogee fële mu toog ba suba di la dendale ay saaga di sos di wax ju ñaaw di la def lépp nee na ma bul tontu bul yëngu bul saaga bul ko sax yëgal sa yaram bul ko sax suivre ni ma woo ak preuve yi nga yoroon boobu ba tey fépp fu nga xamante ni yee rek def na la lu mu la war ta def rek dem nga li nga xamante ni moo di sa justice tey nag def nga tout votre possibilité nga ñëw fi nga xamante ni mooy au sommet léegi nag nit ñëpp xam nañ léegi li xew sëgam moom mooy toog ba bànneexu bakkanam rek wala ñu am ñu nekk derrière moom rek xamul li ñu war a def ñoo xamante ne sañu ñu la attaqué di ko yebal muy def ay yëf léegi bu ci xulooti bu ci xeexat yow comme ni nga ko waxee comme ne nga yoman genn wàll nit laa mais sant naa yàlla parce que maa ngi en âme et en conscience et je vis bien xëy na c'est très normal parce que ku subir 3 opérations di doxo ko wax di liggéey di xëy di wàcc man doon gayndee ma tere dee kon de grâce ma chérie bàyyi ma te yàlla tax génnal ci man bàyyi ma te yàlla tax génnal ci man kuy sa mbokk na la wax ne nag ma bàyyi man comprendre tuma barke alxuraanu karim comprendre tuma nanga ma bàyyi sénégalais yépp maa ngi koy wax nanga ma bàyyi tout tranquille lii nga may def man mérité wu ma ko man nit dootuma gën xol ci àddina nit dootuma gën a mën a def lu baax mais yow boo toogee xool sa doom yooyu neex lool ci sa xol nga xool sa yaay ji nekk ci suuf buñ ko saaga woon du la neex nga tiim di yàq nit ki fàtte nga mbokkam fàtte nga waajuram fàtte nga fu baax fu mu bokk fàtte nga lépp ndax lan ndax propre li nga xamante ni boo defee nit lu maal mooy nekk sa plaisir mais on est dans quel pays lii moo tax ma def ay jéego def tout mon possible tey dem fa mbaxana doone benn yóbbu samay preuve menacé yóbbu tamit numéro bi nga xamante ne nii gel bii tey bii su ma jëloon bii yooyu naa dugg ci àdduna te yooyu yëpp je sais pas kan moo nekk derrière xaw ma kan moo nekk derrière loolu pour lan ay bijoux en or valise bu toll noonu nga taxaw ni ma carrément na koy indi sa chauffeur léegi ma shooting joxaat ko sa chauffeur bi mën na nekk chauffeur u Allo Dakar yi on sait jamais parce que Saly la dëkk ñëw jox ma li nga xamante ni moo di bijoux yi bu paree topp ma justice ni lii or la woon nangam valeur moo ci nekkoon ay ñaata million ma am problème loolu lan lay côté tey nga xool ni kii dafa am doomam tey maa nekk papaam maa nekk yaayam donte ko am na héritage yu boppam nga xam ni kii nii nga xool ni Adji Mass mi amul ndey amul baay
donte ko wérul à 100% c'est vrai mais mi ngi def tout son possible pour réussir dans la vie sàccuma defuma naka sudul noonu nekkuma ci lu ñuy tere defuma lu bon maa ngi daw rek di liggéey rek te yàlla rek tax ma yow ma jàmm ma yow ma salaam tey sama avocat bi Mbacke Cheikh Abdoul Karim Mbacke moo njëkk étonné wu nee na man je comprends plus Adji pourquoi ñu lay tàntel yu mel nii jusqu'à présent léegi nag il est temps pour que tu fasses face à ñi nga xamante ne ñoo lay faire du mal bul daw tey tamit del contrôlé wu parce que da nga koy def exprès pour juum loola da nga koy def exprès pour dugal la ci problème mais doo nit waaye bàyyi naa la ak yàlla barke Cheikh Abdoul Karim Mbacke bàyyi naa la ak yàlla bis ni ki tey te balaa bis bii di delsi yow war nga ma sax ragal ndax boobu ba tey heure boo ma langalee rek wala nga jéem a offensé rek wala nga jéem a déstabiliser rek am lu la doy barke Cheikh Abdoul Karim bàyyi naa la ak yàlla na ma yàlla atteeg yow taxawal nga préparé bis boo ma bàyyiwul nga jëfur ci digg TikTok bi barke alxuraanu karim nga def taatu neen ci digg TikTok bi teyal man lu ma sañul toog fa di jooy te yow xaw ma kan mais yow ci zahir ak ci baatin préparé fépp da nga ma défier mais menacé taxaw préparé ci zahir ak ci baatin dama nekk ci sa kaw carrément nëbbatuma la ko parce que nag du ma toog ba nga ni bëreet ñëw daanu ci sama kaw doo ko defati préparé xam ne kenn faalewu la kenn lijjantiwu la kenn ragalu la nit ñi danoo yi liggéey seen xaalis di ko liggéey dignement am personnalité am caractère sotsuñu defuñu naka su dul noonu jëluñu alal nu jaamul ba tax na tubaarikàlla di ko neexalee daru kenn bàyyil soxor bàyyil bon bàyyi iñaan bàyyi yàqu gor bàyyi wax lu ñaaw préparé nag man nag suba ba tey ci sa dossier laa nekkoon suba ba tey parce que c'est normal nit bu leen taxawee def leen loo nga xamante ni def li mu def menace la dafa def li nga xamante ni moo di menace léegi lan ngeen war a def téye li nga xamante ni moo di say preuve dem jox ko li nga xamante ni moo di sa justice réew ni kii ma amaloon li nga xamante ni mooy plainte yii ma ko porté def na le pire et le meilleur parce que tey jëfur na jëfur boobu dafa des di nga def leneen bis boo génnul ci man maa la ko wax de dama pare sur tous les plans dama taxaw de defaru ba jekk parce que Cheikh Abdoul Karim ci suuf nga jëm defal très attention ci man birki dee moo njaay bi ngay woo appel fii jëluma la bi coow li passé Tické Laobé mooy sama seede ndax loo wax di nga ko waxaat jëluma appel bi yàgg Tické yépp ngeen duggee ba Tické coupé dama ni ko man duma ko jël na Tické man dama am nday am baay am mbokk am famille am sama doom ji di sama nawle may ndeyam di baayam TikTok bi ma defoon fi erreur bi mooy que ni taxaw di saaganteeg nit ñi bin may saaganteeg ñoom ñu poussé ma au bout ma juum ñu ma topp ci piège bi ñu taxaw indil ma problème ma am justice ah ñëpp nee nañ moo ma tooñ loolu ñëpp a ko wax parce que koo wax mu ni ma man lan moo xew nit ñi dañuy laajte posé wu la question Adji Mass kii lan moo xew ba à chaque fois chaque jour day lay attaqué à chaque fois chaque jour da lay attaqué man je comprends plus te koo xamante ni defuma la yow waxuma la yow duma dund ba sóoraale la duma toog ba nam say waxtaan ma bàyyi la tout tranquille kii bala 5 boo dugalul Adji Mass prison ma xam ne loo waxati du dëgg ci biir TikTok bi man maa la ko wax yow bis boo ma taxawee dugal ma biir kaso ma xam ne yow doo nit man mii man maa liggéey madame Mbaye ma ca biir ko maan yorog jabel ak baaba ma ca cant da nga juum ma chérie da nga juum man nag li sama surna li sama justice su réew wax rek lay def nee na Mass bam ni ko naam ñu ni ma sursis bi nga nekk rayuloo nit defoo loo xamante ni nii sursis dañ koy bañ ci sursis da nga toog ci réew mi guddeeg bëccëg subaan ngoon yaa ngi daw de gauche à droite di liggéey sa liggéey di dem say voyage yu nii say marchandise di liggéey benn mbir nag nga bëgg a def ma chérie comprendre naa bu baax a baax sa jeu mooy benn mbir nga bëgg a def mooy pousser ma au bout pour ma génn ma saaga pour ma génn wax naka sudul noonu wala nga taxaw atteindre ma ci ay wax yu méchant ma taxaw daal lay atteindre ci wax méchant du ma ko def xam nga yow xam nga ni kuy vulgaire maa la gën a vulgaire kuy ñaaw lamiñ maa la gën a ñaaw lamiñ ah mais du ma ko def xam nga nan laay def nii ma ko doxalee dem teg preuve yi nii lii la wax bi muy wax nii lan moo tax ma ni de toute façon muy que ni génne na vidéo bi nee na yow fii ak 15 jours man maa lay delloo kaso le 22 lañ nekk bu demee bala 5 jot te yow dugaloo ma kaso ma xamante ni yow lox ci TikTok bi du dëgg préparel nag te nga def très attention ci man maa la ko wax nag man Adji Mass nga nekk biir Allemagne yow sañoo dugg li nga xamante ni moo di sa tànk biir Sénégal barke Cheikh Abdoul Karim Mbacké man maay unième personne bi la porté plainte yow li nga am ci plainte yow tu quittes avec ta conscience tu sais que ni tu as beaucoup de plaintes ici au Sénégal wallahi ma defoon samay plainte dem samay plainte def samay plainte plus de 4 plaintes tey nga tubaarikàlla may ma attu bii def preuve à l'appui daal di wax ni Adji Mass ba ma ne ko naam nga ni ma fa nga nekkoon kaso ba man maa la fay delloo nañu waxante te yàlla tax c'est ça veut dire que ni da ngay teg li nga xam te ni moo di piège parce que des fois dama leen expliquer Sénégal lañ nekk
dafa am benn gel bu ma jël publicité déglu leen ma bu baax a baax parce que man béy laa bala nga maa rey àdduna yëg ko. parce que nit bu nekkee ci danger c'est trop normal mu génn parce que xaw ma lu tax parce que ku wax ni man maa lay delloo prison yooyu yëpp mën na ci xaj parce que des fois sax mën na yónni nit on sait jamais te dama nekk ci danger nag je vous dis na ko ñëpp yëg mu daal di may woo téléphone bi ma woowee téléphone ci numéro commercial bi sama benn numéro assistante bi kooku ni ko aji du yor numéro commercial bi numéro 78 bi la yor mu daal di may woo bi ma woowee ni ma ci loo nekk yaa ngi ci jàmm ma ne ko waa maa ngi ci jàmm naka yittey mu ne ma dama yor bijouterie déglu leen ma bu baax a baax ni ma mais dama la bëgg indi li nga xamante ne moo di bijou yi man dama jàng dama éveillé dama am ay kàngam déglu leen bu baax a baax a baax ah yoo xamante ne dama bëgg nga takkal ma ko ndax man sa physique daf ma neex te da nga rafet ma ne ko ah mu ne ko yow fan nga dëkk mu ni ma man Saly laa nekk ni ma waaye amul problème man mën naa sama chauffeur muy indi ma bijou yi ba sa kër yaa ngi dégg ma ne ko man nag la plupart bu fekkee noonu lañ koy defee man damay préféré mu wut benn place boo xamante ne nii indi sama bijoutier bopp boo xamante ne kii aada moo may jaay bijou yi pour mu vérifier ma est-ce que or la bala maa dugg ci publicité man du ma nit yaa ngi dégg xam naa kooku xelam daw xam nga nan la doon def xale bu jigéen boobu xaw ma nag ku ko yónnee waxuma tur ndax xaw ma ku ko yónni yaa ngi dégg ma toog ma di ko waat mu ni ma non jaru ko yow man mu baggu toll ni man ba ma yàggee jaay bijou dafa yàgg yow tu imagine yow ban intérêt laa am ci yow di la jox bijou yoo xamante ni c'est pas de l'or moo da koy publicité loo mais imaginel bijou yooyu bu ma jëloon valeur boobu mu ñëw ni or la ma jox te du or imaginel muy plaqué fan laa jëm mais damay dellu ci kaso bi kon piège yooyu yëpp fi mu nekk nii ñi ngi ko teg ci samay tànk on se dise la vérité kon bu ma toogee ni teg wala déw ma tey ci sama justice réew nii ma def dox ci ay jéego dem de gauche à droite yéeg wàcc ànd ak samay avocat yéeg wàcc ànd ak samay avocat teg li nga xamante lu leer ci table ji ba dara duma bett imaginel nan laa waroon def bu ma jotoon ci bijou yooyu kooku jusqu'à présent pare ay seede la am ndax sama ménageur a ngi taxaw bi ma koy bi may woo téléphone ki nga xamante ni tamit mi nga xamante ni moom mooy sama assistante mi ngi taxaw te def naa le tout mon possible numéro 75 la ma woowee 75 ndekete orange la koy identifier te dinaa def tout mon possible xool ce qui est derrière cette dame parce que imagine nit ki nga koy publicité loo or nu mu mel nga ni physique am dafa rafet demal mi ko bu defal lépp nga ni sa chauffeur nga koy jox muy di ko fi nga xamante ni moo di sama kër man ma takk ko def li nga xamante ni moo di publicité bi léegi mu nekk ay plaqué moom mu xëy ni or la fan laa jëm xoolal valeur boobu bu ko defee ñu teg noonu wala sax mën nañ ci laxas sax li nga xamante ni moo di dorog man lépp laa pare ma wax leen ko tey ma chérie comprendre naa bu baax a baax sa jeu mooy benn mbir nga bëgg a def mooy pousser ma au bout pour ma génn ma saaga pour ma génn wax naka sudul noonu wala nga taxaw atteindre ma ci ay wax yu méchant ma taxaw daal lay atteindre ci wax yu méchant du ma ko def xam nga yow xam nga ni kuy vulgaire maa la gën a vulgaire kuy ñaaw lamiñ maa la gën a ñaaw lamiñ ah mais du ma ko def xam nga nan lay def nii ma ko doxalee dem teg preuve yi nii lii la wax bi muy wax nii lan moo tax ma ni de toute façon muy que ni génne na vidéo bi nee na yow fii ak 15 jours man maa lay delloo kaso le 22 lañ nekk bu demee bala 5 jot te yow dugaloo ma kaso ma xamante ni yow lox ci TikTok bi du dëgg préparel nag te nga def très attention ci man maa la ko wax nag man Adji Mass te maa ngi lay giñal ci Cheikh Abdoul Karim Mbacké barke Cheikh Abdoul Karim Mbacké déglu ma bu baax a baax a baax taxawal nga préparé bis boo ma bàyyiwul nga jëfur ci digg TikTok bi barke alxuraanu karim nga def taatu neen ci digg TikTok bi teyal man lu ma sañul toog fa di jooy te yow xaw ma kan mais yow ci zahir ak ci baatin préparé fépp da nga ma défier mais menacé taxaw préparé ci zahir ak ci baatin dama nekk ci sa kaw carrément nëbbatuma la ko